Je suis particulièrement fier d'être sénégalais. Je suis très fier parce que notre pays vient de traverser une très grave crise. Dans d'autres pays, je pense qu'on risquerait des coups d'État. Mais il y a eu la crise, mais la crise a été contenue par les institutions. Et arbitrée par les institutions, encadrée par les institutions. Nous avons attendu ce jour. Enfin, ce jour est arrivé. Et qui permet au peuple souverain de décider de son avenir en élisant son président de la République. Ça montre encore une fois de plus que nous avons des institutions solides, que le Sénégal est une république, le Sénégal est une grande démocratie, mais surtout, le plus important, le Sénégal est un grand peuple, un grand peuple. Et je suis très fier d'appartenir à ce grand peuple. Et c'est pourquoi je voudrais saluer la maturité du peuple sénégalais et qui, sans l'intervention d'une main extérieure, entre Sénégalais, a su traverser cette crise et aujourd'hui permettre au peuple sénégalais de choisir son président de la République. Alors, monsieur le maire, quel message lancez-vous aux populations la stabilité. Vous savez, un maire, son discours ne peut être qu'un discours de paix. Il ne peut être qu'un discours de paix, de responsabilité. De responsabilité. Et je souhaite que le scrutin se déroule dans la paix, dans le calme, dans la stabilité. Et que le choix des électeurs sénégalais soit respecté. On est dans une démocratie. La démocratie a ses avantages et ses inconvénients. Oui, en démocratie, nous sommes tous égaux. Et ce qui fait qu'aujourd'hui, notre souhait, le plus ardent, est qu'on sorte définitivement de cette crise et que le choix du peuple sénégalais soit respecté. Et quel que soit par ailleurs ce choix-là, et que ce président nouveau puisse être installé et qu'on puisse continuer de construire notre cher pays, notre cher Sénégal. waaw bi ma xëyee ma gis image yi ak taux de vote bi ma xam wax nañ ma participation bi à midi 30%. nga gis Sénégalais yi ne ci diaspora bi ni ñu mobiliser woo dans tous les bureaux de vote aussi au niveau national dama am benn sentiment boo xam ni dugg na ma mooy nekk gi ma nekk Sénégalais man am naa ci fierté torop nekk Sénégalais ndax suñu réew duggoon na ci coow loo xamante ni bari na réew yoo xamante ni su fa amoon tey jii du ñu nekk ci vote ci leneen la ñuy nekk moo xam ay coup d'état lay doon moo xam leneen mais coow li bari woon na lool xeex bari woon na naam li ci yàqu bari na mais le fait que Sénégalais yi ak seeni institution ñoom ñu fexe mën a régler problème boobu maanaam crise bi institution yi ñoo ko régler kenn dugg ci ba tey jii entre Sénégalais ñu xam li jaadu xam li mën a nekk xam li raisonnable pour ñu sauver suñu démocratie ndax bés bi xaar nañ ko xaaraat ko xaarati ko alhamdulilah ñëw na et askan bi yëpp génn voté kii voté mooy ki nga xamante ni moo am baat tey di dogal ca kooku kenn rek la mooy askan askan boobu sañ-sañ bi mu am fal njiitu réew fal président de la république am génn na et mi ngi koy def ci dal mi ngi koy def ci jàmm. Ban message ngay lancer population? xam nga ab maire moom kaddu maire mënul nekk lu dul kaddu jàmm
mënul nekk lu dul kaddu dal ndax cadre responsabilité bokkut ak ki nga xam yorul benn responsabilité mais ki nga xam dafa yor responsabilité dëkk maire moom jàmm rek ko jik ndax jàmm moo jik dëkkam et donc wax dëgg yàlla ñun mënuñu lu dul woote jàmm mënuñu lu dul woote dal mënuñu lu dul woote calme ñaan ni wat bi tàmbalee mu jeexee noonu ñaan it li nga xam ne mooy bëgg-bëggu askan wi ak ku mu mënti doon waaw ku mu bëgg a fal ak ku mu mënti doon ñun ñi ñëpp ñu tënku ci respecter bëgg-bëggu askan boobu ba kooku ak ku mu mënti doon ñu fal ko ñu installé ko ñu dellu ci liggéey bi nag ndax war nañu dellu ci liggéey bi weer yi yëpp coow li bare.